vous savez wolof Njaay nee na tey ci ndox lañ ko xamee mais ci nit la gën a baax moo tax yaa un jour dafa am benn histoire dal na ma te mën na la dal mën na dal keneen ak keneen wala sax dal na ñu bëri dafa am benn jour man sama benn xarit ñu dem restaurant bëgg lekk comme ñëpp ñu woo serveur bi ñu ne ko avant loolu dugal ñu mot de passe wifi bi maanaam wifi bi nga xam ne moom moo nekk ci restaurant bi mu ne ñu manger d'abord maanaam lekk leen ba pare ñu commandé lekk ba suur ñu ne comme lekk nañ ba pare nag xaama waat ko encore ma woo ko ma ne ko dugalal ñu ma code wifi bi mu ne ma manger d'abord ma xaw a énervé mais ma ne xaaral ma commandé jus ñun ñaar ñëpp ku nekk naan sa jus naan tee ma waat ko ne ko dugalal ma mot de passe wifi bi mu ne ma encore manger d'abord sama xol bon ma ne attends ma dem ki nga xam ne moom mooy gérant wu restaurant bi ma fexe ba gis ko ma ne ko man sànq ba léegi maa ngi toog ak serveur bi ne ko na ma dugalal code wifi bi mais dafa mel na dafa bañ gérant bi ci boppam ne ma code wifi bi nga bëgg ma ne ko waaw mu ne ma manger d'abord ça veut dire que manger d'abord mooy code wifi bi maanaam lekkal ba pare mooy code wifi bi léegi mu nekkoon yow nan ngay réagir. dafa am ñaari mbir yu am important ñu war a jàngal ci histoire bi mooy muñ ak teey muñ amul perte loo muñ bis ñi ne ñëw nga muñ si waaye tamit teey lu am solo la ku la gën a teey dakk la régler situation am wala dakk la régler ay problème am waaye nag dafa am ñaari erreur yi am ci histoire bi mooy waa restaurant bi ak client yi ndax nit ñëpp yemuñu keneen mënoon na ñëw réagir leneen wala sax gédde restaurant boobu dootu fa ñëwati waaye nag am na erreur bi am bind leen ma ko ci commentaire yi si waa restaurant bi ñoo def erreur wala clientèle bi wala client bi moo def erreur merci. Hey guys, salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Yéen a ngi ci jàmm, super. Chaîne bi dañ fi waxtaane lépp lu jëm ci l'entrepreneuriat et comment gagner l'argent, lépp lu jëm ci digital, développement personnel, divertissement. Abonnez-vous te partagez, poste cloche de notification pour mën a jot suñu prochaine vidéo. Merci.